Nyane Wuli TV, la scène de l'avenir. Nous sommes pas terminus, pas terminus, il y a la sans abonne. Comme vous n'avez pas, de tout, de l'or, pour des milliards de femmes, nous devons y aller dans le Coran. Nous devons y aller. نعم فوالله لا إله غيره إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى يكون بينه وبينها إلى الرزق فيسمع له كتاب فيعمل بأهل النار يدخلها نعم أحكي ستيري يلا منا بنا تيو دينا دوغو سفر ngay def ci ci rafet ñepp yaakar ni da ngay dugg aljanna ba mu dem sa digënté ak aljanna doon poudé li français di wax poudé moy li 0,50 cm ni nek gorbe mom moy sen kilifa ni nit ragala def ci ñaw def mom sen naka def dama tok di waxtaan ak mom di waxtaan ak mom mu yengal papam ni mo mom fils mané ko naam mané ñaanal ma yalla yalla jéggal ma mané ko yalla jéggal na la bo nopi bu la yalla ba ak boole kilifa ji fu mu jé bu sa ñew tuuf ñu tuddé ko cheikh mullahi ay dara ñepp gis ngeen nu mu gënné aduna ñepp rañé ko gis buñ ko tuubal diko téléphone diko yëpp ci ma bo ñëwé dina yaakaani mom moy téléphone bi kon waxu yëneenti bi du daan té nit tok na itam ñu yaakaar ni ku baax la ñu yaakaar ni ku baax la muy jëf jëf yu rafet ci jëf jëf yu rafet ba finition ba moy terminus ba mu jaar ko ci bu mu den noddu kabba noddu la 7 ans ñep ñaata 27 ans ñep na ha du mom nitu aljana la bu genné kërëm rek ñu né waxtu bi jotna bu genné kërëm ñep na waxtu bi jotna muy jaamu yalla ba 27 ans yoy yalla nat ko mu gis tan soxna xamnañ ko ñoo ci mom nako man de bu gon na la tak ci farata yalla ak sunna sun muhammad soxna ci nako problème len la moy ni man de ñoo la fa def ni nak ma julit bu fekke mën nga tup fekk ci mo ci sama tire nga tak mo waji xalaat ne yalla moy ci yalla musa waye bi mu deme tok xalaat ni amna ben projet amna ben xalaat li lay def damay nangul proposition ma tout dugg ci diine ñaari fan ñetti fan ma gën na fa dem dugg ci l'islam fekk man ma am li ma bëgg ci mom waye nak ah lo propose je dis ko ñu ñoo ci ñoom ne leen nangu na tout ñi wat ko tuddé ko zan waji dem ñu may ko soxna ci ñu faraan ak soxna ci Allah ci la ta muy sangu jana ba yalla jël bakkan Allahu akbar mbokk yi est ce ki ni mu mujjé rafet na ana 27 ans jaamu yalla yi li yenenti bi wax bi li yenenti bi wax ñew na ba tay ma ngi ci ñaare lo information bi ñetté lo information bi mu lay jox moy dina la né kiw ba da ko naam mu né bisu sangam ngay gënna bi bis bo xam ni ku nekk ci ñun mo koy xaar kan la naka la fan la mo ñu ut ya ngi dox bi dem dédi ci sa yow bu fekk ba ni ci ginnaw la doon tudde du jot ben waye mbir la mo xam ni da ngay tass ak mo mopi wajalte moy lan wajalte lu ñuy wat la mbir mo xamne la buta la gis nga ni du benn du ñaar du ñet kep ko xamne sa wajur gënul aduna sa wajur wajur gënul aduna kep ko xamne sa xari gënul aduna sa xari ko xari gënul aduna mbokk yi de moy len waji dafa di gën muy gën aduna mu won njabot bi ñepp ñew
muné lén la lay ni ñaan ñenti mir ngeen défar mo moy buma génné aduna lepp li ma yoron ci alal génné lén ko tek ko ci ëtti kër gi ñepp gis ni li la am ci alal muné ñaarël bi bo lén ma sangé ba tek ma mbalaan ma fexé lén samay loxo génn nit ñi di gis samay baram muné ñettël ba suñ may yop bu len nangu sama mbokk yopuma waye na ñu fexelen ba am ay médecin ñom ñu yopuma ci sa armel ba ñu ne pap ñi ne nidaay ñi ne tonton li pour lan la ñu tax nga bëgg ñu defal la li mu ne dama bëgg won sama doom won sama mbokk ni bi may dund xëccu na baam alal waye alal ba ngi ni do dundé mbokku bëgg na jangal sama mbokku ni bi may ñew ni la ñewé ngir tëccu waye bi may dem ni la dem li buy ñew ni lay def xalé li xalé bu ndaw ni rek lay def mo nga ngi tëccu aduna waye boy dem ni ngay def talal say baram ana galo dem na ana sisara dem na ana amadou walal dem na ana sidi sidi mopi ñu wajal suñu bop xamne li nga xamni bu ñew dalay bet nga wajal ko gën motax mané len ñett mbir day wax ak doomu adama sa suné ñett mbir day wax ak doomu adama sa suné yalla day wax ak yow sa yo yewo suuf si di wax ak yow sa lo yewo aduna di wax ak yow sa lo yewo aduna na la tiw nga ni ko nam mune la bo ma baye dama lay bay bo ma bayul dama lay bay kon bay ma la ta ma lay bay ba mel na la bo fi jafé di la fi def bo fi jafu di la fi def kon jaf fi bala na fi def yalla ne la bo ñewé ci man dina la fi indi bo ñew itam dina la fi indi bo ñewal la ta ñu lay indi mbokk yi est ce kaddu yoy ñun dañ koy deg est ce kaddu yoy ñun dañ koy deg ñu defal ndegam rek information bi ku ne suñu ciot na yalla neena yow at yi ngay am ni genn aduna nañ ko wajal problème bi moy kenn suñu xamul liko malaika di waxon ñaata at ngay dund fat nañ ko bu ñu genné aduna ndax te monde bobu ak monde bi digal mbokk yi ñu fexé défar waat xamni dé bi bi nit ñi xolé yeenent bi sallallahu alayhi wasallam dem te mënu ñu ci dara ñu défar bi muy dem lima doon wax la doon wax bi ko jélé di ko yobbu ci cakkat yi ngir mu jité ndax te Abou Bakar dem na mënatul jité xamna ni cakkat yi namul kenn ku dul yeenent bi te bu jité rek du baax إذا بلغت التراقي وقيل من راق وزن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب الى اهله يتمتع اولى لك فاولى فايت يا رب تلوى ستنام لن تلا اذا بلغت التراقيل وقيل من راق وظن انه الفراق والتفت الساق بساق إلى ربك يومئذ المساء فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى
ثم ذهب إلى أهله يتمتع أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى واي بي ارام جوتي لومو ديف يالا داكو يوب داك تي ابي بو جوتي ني لا بوغ بو ني نووي مونو نيو فخي با دو ديف مولا نيت ني باج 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 بو ار بي جاتول مونو نيو فخي با دو ديف بوكوي ngaye ma damay dem Kalilu, ayo continue. Akwirli. Wajuri yakar biñu am ci ñun Yalla bu Yalla tass yakar. Ñunit yene biñu am ci ñom Yalla bu Yalla tass yene gogu. Yalla def ñu ay kilifa diine. Ay kilifa yu jëri diine, bañ ñoo def ay kilifa yu jëri ñoo diine. Yalla def ñu ay kilifa yu jëriñ seeni réew bañ ñoo def ay kilifa yu jëriñoo seeni réew suñu kilifa yalla bayyi ñu bayyi leen fi suñu kanam mu bari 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 yalla nañu yalla mussal ci pexey noon yalla bu noon am sabu suñu ñun ñi di fekke sa suñu danaka quartier bi yeb genn li daaira bi kesse mënu ko def suñu yaay suñu wajur yu goor yi ñom ñep xam nañ koor ak ni mu metté nga genn ci koor ñew tok ba heure bi lolu bu do doon chaaxaan duñ ko def kon nak ñun xalé ñu xam ni ci tank yu nekk nekkul tanku chaaxaan bo defé dara bo say kilifa di tok diko fekke ak guddigi lu mu yag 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 duñu jambat kon nañ xamné luñu nek doonul tiaxar te bo nekul ci yoonu tiaxar fexel bo mu sax suñu kilifa nak suñu wasila cheikh ibrahima aidar yalla yagul lool suñu kanam ndax te mission pour ñu égaliko fo mu yag suñu kanam mu won yoon yeenam ci diine bi yalla nako yalla matal